mbirum sëñ Bamba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am waaw wax dëgg yàlla moom waaw kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax nag waaw léegi ok soxna Banna waaw ginnaaw ba ñu nuyoo maa ngi lay delloo ziar ñu ngi lay gërëm di la sant di la jox sa wàccuwaay waaw di la laaj ñu dundee màggal Touba ren bi 2024 bi waaw wax na nu mu waaw nan nga gisee màggal borom Touba bi si 2024 bi ah wax dëgg fa yàggal màggal gi moom neex na torop macha allah waaw kontaan naa torop di sant sëriñ bi di ko ziar bu baax fu mu nekk man c'est la première fois may ñëw kii màggal c'est la première fois man mosuma ñëw màggal parce que tellement que su ma tàggoo sama yaay damay def màggal daf ma naan yoon bi wóorul accident day bëri nanga ma nang te daan naa dégg aussi yoon bi day xat trop mais bi pa ba ma ñëwee sentiruma yoon bu xat tellement que gisuma embouteillage bu bëri oto bi daw na normal ba ñëw fii aussi tamit te daan aussi dama daan dégg nii ndox mi day bëri torop fii nii ndox mi day bëri torop ba gars yi sax suñu am fu ñu dox dañu mujjee xuus ndox mi di jàll mais ren bi ba ñu ñëwee gisuñu ndox du ma ne sax gisuñu ndox mais ndox mi bëriwut ndox mi bëriwut kon daal yow ni nga ko déggee woon ak ni mu amee bokkul waaw bokkul c'est diamétralement opposé léegi yow ñu lay laaj ñoo dundee gan yi ñu leen dalalee macha allah mais man leen daf ma jaaxal yow fi nga dal nii mosoo màggal nga ñëw dal fii mu mel ni yow fii depuis 20 ans yaa ngi fi dal lan muy secret bi waa kër gi la ci waa kër gi la dañoo nekk waa kër goo xamante dañoo baax macha allah ku ñëw ñi duñ la changer kanam dañ lay dalal bu baax kay waaw genre famille moom boo ñëwee amoo lu dul sant leen di leen gërëm ak di leen kii rek foo toll di leen reetaan waaw maa ngi leen di sant waa kër gi parce que ba ma ñëwee fii dalal nañ ma man ak ñi ma àndal macha allah lekk naa ba suur waaw léegi tamit ma ñëw tamit fekk la Adja Banna si waañ wi mu mel ni man affaire yi man daf ma jaaxal yow c'est la première fois nga magal ñu ñëw nga gérer waañ bi def ay ceeb ndékki gis nañ ñu demee añ gis nañ reer gis nañ ñu demee macha allah lan la mooy secret bi xam nga aussi dafa baax tamit nga ñëw fekk ay nit ñu nekk ci waañ bi nga dugg ne xaar ma jàppale leen xam nga dafa baax waaw dañoo ñëw màggal te màggal dañoo ne dañu leen jàppalante jaamu yàlla waaw jaamu yàlla ziar sëñ bi comme ça sëñ bi fu mu nekk bu gën a kontaan waaw jàppale comme ça xam nga rek boo gisee nit ñi tu togg dañuy dugg ci biir ñoo togg waaw nit ñi lekk ba suur waaw boo fiy jógee tamit day tax sax boo fi ñëwee tey dañuy kontaan ci yow rek parce que dañu naan kii de mu fi ñëwee daaw jàppale nañu toggut seetaan ñàngal kanam yooyu ak yooyu noonu kon daal yow yaa ngi fële sa kóllëre si sëñ bi waaw di wane ni aussi tamit at yii di ñëw dina wute at bi sa première fois màggal wala loolu da laay ñaan yàlla léegi ma bindee yoon gi moom man dama daan dégg comme ni ma ko waxee dama daan dégg ñaan yoon gi day xat torop mais yoon gi bii paa dafa libre ci man dafa libre sentir ma même benn embouteillage oto bi da daan daw rek macha allah te aussi bëgg naa aussi ñu ziare ji ñoo xamante ne ñoo ngi extérieur di ziare sëñ bi ñoo xamante ne aussi ñoo bëgg nañ comme par exemple ñoo ngi nekk foofu mais ñoo ngi jàppale aussi ñu nekk fii nii voilà donc man justement si loolu laa bëggoon ñu jëm dama ñëw ci kër gi gis ñuy waxtaan ci waa extérieur yi nga xam ne ñoom fi lañ doon nekk di fi dal yaa ngi dégg ma dégg ay wax yu ay témoignage yu rafet ci ñoom ñoo leen dundee loolu macha allah loolu dañ ciy gën a kontaan rek parce que dañu xam ne fu ñu nekk noonu aussi ñoo ngi sant sëriñ bi di ko kii daal ci mbirum réewam parce que aussi tamit xoolal nit mu jógee fii dem extérieur màggal jot nga jël xaalis bu weex taal nga def ci pour nit ñi mën a kii ngir sëriñ bi waaw aussi maa ngi leen di ñaanal bu wér am na ñoo xamante ne ñoo ngi fa yoruñu kayit te bu ma sañoon ñoom ñëpp yor kayit ñëw di jaar di sëñ comme ñun ñu koy defee nii maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi foofu te yoroo kayit yàlla jàppale la nga am kayit nga am sa kër ñi ñëw foofu di fadal waaw léegi looy lancé suñu autorités yi ak autorités yi waa Touba yi ak monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko
dama koy sant di ko gërëm parce que ba mu nekkee président ba tey maa ngi dégg gars yi di naan lii de defar nañ ko sant di ko gërëm mais bu ma sañoon aussi mu jàppale ñu fii parce que ndox mi dafa xaw a bëri mu jàppale leen kii xaw a def tuuti même bu fekkee tamit mënuñu ko kii normal ñu jàppale leen ndox mi wàññeeku parce que tellement que ndox mi day sonal nit ñi te du leen arrangé daal mbirum màggal moom boo ñëwee war ngaa soulager ndox mi moom su ma sañoon ñu jàppale ñu kii ndox mi kii bu ñu jéemee wàññi ndox mi daal ndox mi kii wàññeeku waaw ay assainissement voilà yooyu noonu yooyu xam nga justement parce que Touba réewum Serigne Touba la waaw te gis nañ li fi am xam nañ ku fi ñëw mbégte rek nga fiy jëlee waaw ndax loolu moom sëñ bi ko waxoon yaa ngi dégg is ñun kontaan nañ bu baax en tout cas ñun ñi nga xamante ni tey ñoo defoon témoin si yow yaa ngi dégg kontaan nañ xam nga borom kër ak looy ñaan sëñ bi pour déwén maa ngi ñaan képp ku ñëw màggal ci ren gii nii yàlla na boo fi am yàlla na la yàlla jàppale nga fekkee ko ay at parce que tellement que fii boo fi ñëwee macha allah pour man moom gis ma fi dara lu ma métti bu ma sañoon yàlla na ma fi yàlla bàyyi déwén incha allah ma ñëw fekkee si waat màggal ak jàmm ak salaam waaw te maa ngi ñaanal sëñ bi aussi bu baax waaw yàlla na ko yàlla gën a kii ñu koy waxate na yokk leeral bu baax aussi waaw yow ñu lay ñaanal balaa déwén yàlla indi xéewal yi may la sëñ bu baax sëñ bu la mën a yor sëñ boo xamante ni kat wax dëgg yàlla dinañ àndandoo yëpp ñëw seen oto ziare Serigne Touba yaa ngi dégg est-ce que après delluwaat ci jàmm ñu ngi lay vraiment kontaan nañ gis nañ sa témoin te gis nañ tamit aussi sa réputation wax nañ ñu ko nga ni soxna su baax soxna su dal soxna su am fulla fayda ak caractère looy wax say parents damay sant sama yaay ak sama papa di leen sant bu baax macha allah tellement que def nañ ci man li ma comme xamante ne loo xamante tey nit du ma gis ba du ma ko xeebee waaw fu ma dem duñ ma kiyee ku bon tellement que maa ngi leen di remercier bu baax te aussi maa ngi remercier wu waa kër gi macha allah maa ngi leen di remercier bu baax parce que tey am na solo parce que man ba mu fi ñëwee première fois bi ñi ma àndaloon dañ ma ne fii moom bu yaboon na nga daal parce que fii moom amul benn problème macha allah fii moom boo fi ñëwee na sa xel dal parce que tam ñetti at a ngi ni ñu ngi fi ñëw mais mosuñoo am problème waa kër gi moom macha allah te maa leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp bu baax ba pare soro baan tam dogguma la dama gis nga ànd ak ay nit ñoo xamante ni yéen a ànd ñëw fii si dal bi te man leen daf ma jaaxal te yéen a ngi doog a xamante depuis ren mais daa mel ni fu mu nekk nii yéen da ngeen xamante depuis 40 ans wala yéen a juddandoo yarandoo bokk benn koñ loolu tamit si yow la wala si ñoom la wala yàlla la si du ma ne sax peut-être ñoom si yàlla la xam nga rek am na yàlla mooy def ku nekk ak ni nga mel parce que tey ñoom mënoon nañoo fas seen kanam mais defuñu ko dañoo ouvert seen kanam ànd ak ñun ñëw ba fii ñii dal di reetaan mënoon nañoo fas seen kanam ñu naan kii jigéen la nangam ne defuñu ko dañoo ouvert ñuy kaf ak ñoom di foo ndeysaan nag ñu nekk ay nit yu baax tellement que ñu fii lañu xamante fii lañu xamante màggal si nga yaa ñu boole ñu ñëw ñu ànd ak ñoom ci oto bi rek ñu wane ñi ñoom nekk dañu nekk xool rek nga xam ñii duñ ay nit ci soxor macha allah ñu nekk si oto bi commencé ko di reetaan di kaf noonu ñëw ba fu ñuy dalee ndeysaan ba nii yàlla def mosuñoo ba tey jii ñuy wax ak yow gisuñu loo xamante gisuñu seen kanam loo xamante ne nen ñeen ñii dañoo soxor macha allah ñëw fii ñu ànd ak ñoom minante bu gaaw nag dafa gaaw tellement que parce que dañoo nekk ay nit yoo xamante ne dañoo ouverte te xam nga nit ku ouverte moom mënoo ko woon kanam bu kii lu mu kii da ngay won lu même bu fekkee da ngaa mer sax bu ko gisee da ngay kii da ngay kontaan te maa ngi leen di remercier bu baax ñoom aussi parce que bu fekkoon ñeneen la mën nañoo fas seen kanam waaw mais yaa ma gën te defuñu ko wax dëgg fa yàlla kontaan naa trop te lii day tax sax chaque année damay bëgg di màggal si tellement que maa ngi kontaan rek surtout waa kër gi moom dama leen di féliciter rek mention spéciale dama leen di féliciter rek parce que tellement que am na kër yoo xamante da nga fay dem di dal duñ la may jàmm nangam ak nangam ba yow sax doo sawarati ñëw ay détails nga teg sa téléphone doo ko fekk saa nga ñëw teg sa daal doo ko fekk mais dama gis kër gi chaque jour loolu la ñuy wax bu ñu insisté loolu fii lu waay fu laay neex na sànni bagage am boo ñëwee fekkaat ko fa kon loolu man moom ba mu ñëwee tak damaa ne ñi ma àndal mbaa woon na ñu ne ma fii de bañ fi ñëwee bañ fi dalee ñëw ba tey mosuñoo dégg lii réer na wax dëgg fa yàlla ma ne comme que noonu la bàyyi ma teg te ba ma dalay teg sama téléphone ba léegi yàlla xam ne ni fi ma ko yàgg teg fa laa koy fekk du ma gis kenn laal ko xanaa chargeur te chargeur aussi tamit foog nga abale ñëpp a ko bokk voilà loolu la nag léegi daal vraiment soxna Bane ñu ngi lay sant di la gërëm looy wax tamit fa nga jóge dëkk bi nga jóge muy Tivaouane Peulh man kii nga leen di lancé
Tivaouane Peulh nag dafa nekk kii bu wét nag. dafa wét tellement. dëkk bu wét la mais tellement que xam nga rek. mais dëkk bu wét. mais dama gis ni am ñu ba dañ naan dëkk bu wét mais dëkk bu wét da leen di arranger. voilà xam nga si tranquillité. voilà xam nga si toog après mën a éduquer say famille affaire yi ay xam nga. waaw loolu nag c'est tellement parce que ay temps daf fi amoon ay guerre comme prime présidentielle yi. mais seetlu nañu foofu noonu amul benn problème. parce que ñun bu ñu mooy kii 21 mars yeeg yooyu nag mu kii président 2024 bii rek problème présidentiel yi. xam nga dañoo annulé woon affaire yi. léegi nag ñun foofu noonu. dañoo doon dégg ay Caaroy dafa am guerre. mais ñun foofu noonu dégg ñu même benn guerre ku ñu laajte dañ koy ne fii amul guerre. du ñu gëm. macha allah tellement que dëkk bi dafa calme. li nga mën a éduquer say doom normal. ah te aussi doo gis ay fréquentation yu bon daal parce que ku nekk da ngay tëju sa kër. waaw te mu gënal ñu lool nag. waaw. macha allah loolu kàddu yi am na solo. rafet na wax ñu ngi lay jaajëfal. di la ñaanal di la jox sa wàccuwaay. di la wan loo mën ren jàng ko xam mën déwén lu ko ëpp. ndax liggéey Serigne Touba bi amul tànk ginnaaw tànk kanam dong la am de. waaw yaa ngi dégg. amul joolaa bi amul séeréer bi amul njaago bi. Serigne Touba. waaye ñëpp la. kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax ni kat bonne continuation yaa xam ne nga bëgg sa ànd yàlla na ci borom defal. amiin kon ñu lay jaajëfal. soxna Bane. merci beaucoup. ok. maa ngi lay ziar Pape. maa lay delloo ziar wér. yaa ngi ci jàmm bu baax. sant nañ bu wér kay alhamdulilah. noo gisee màggalu ren bi. màggalu ren bi waa sant nañ Sëñ Tuubaa bu wér. parce que màggal gi moom bu ñu xoolee ak yi fi doon jaar tamit jaar na si yoon bu baax a baax. bu ñu xoolee ni mu doon demee ak bu ren bi. waaw boo xoolee daal yi nga xam ne ay avancement yu bëri am na si daal. alhamdulilah. ok dama daan dégg ñu naan fii ndox mi day bëri. waaw ndox mi da daan bëri trop nit ñi dañuy xuus sax di jàll. léegi noo gisee ren bii ndox mi ni mu mel. non loolu dëgg la boo xoolee année bii passé surtout année bii passé. man je me dis que ne sax ren su ma ñëwee Touba dinaa fekk ndox boo xamante si nii du ma xam nan laay def. mais man le fait que ma dugg Touba dox ba si koñ bi nii normalement gisuma ndox yu bëri ni dama gis ne Touba am na avancement bu baax am na gars yi liggéey nañ liggéey bu mucc ayib sax parce que boo xoolee dëkk bi kenn du ne tawul mais nga ñëw yaa ngi dox normalement fi nga bëgg a war a dem yëpp yaa ngi fay dem sans pour autant ndox mi di la baare kon daal ñu ngi koy sante sëñ bi bu baax def na ay liggéey bi am solo. léegi yow tey ban message nga waroon sànni sëñ bi. sëñ bi xanaa ñun bu ñuy wax dañuy wax rek mais sëñ bi moom bu ñu xoolee mu li mu war a def mu ngi koy def comme ni ma la ko waxee sànq rek boo xoolee màggalu daaw li nit ñi doon jàmmat par rapport ak ndox yeeg yooyu noonu ak jafe-jafe yi ñu am ci déplacement bi soo xoolee ren dafa yomb yaa ngi comprendre moo tax moo ne sëñ boo bëggee wax naa sëñ bi daa am yoon waxee man dama jàppale sëñ bi boo xoolee loolu déranger ren rek bu déwénee moom boo ñëwee tànk yooyu dina si taxaw ñun daal dañ koy ñaanal rek yàlla bàyyi ko suñu kanam mu may fanu gudd ak wér gi yaram. waaw loolu dëgg la te aussi maa ngi jégalu ci dagg bi de noo gisee sa dal bu ren bii nii ba xam ndax neex na wala. xam nga dal boo fa dalee. dalaate fa. kon dal boobu dalu na. yaa ngi comprendre. waaw dal bi dama fi gis sama bopp. moo ma fi bàyyi. yaa ngi gis nit ñi di nga gis ku ñëw si dal fi ren déwén du fa dal. waaw gisu fa boppam. waaw loolu moom dëgg la. mais man su ma waxee dal bii rek damay sant bu baax. di sant tamit ñi ma fi fekk. parce que ñun suñ jugee Dakar dañuy jugee suñ ñëwee fii nii su luñ bëgg rek la ñuy dox. luñ bëgg la ñuy dox ba keroog ñuy ñibbi. booy ñibbi sax duñ bëgg nga ñibbi. kon foofu noonu dal boobu yaa ngi fay am li nga bëgg. moo tax moo waral nga fay chaque année soo takkee sa saak. doo tàggoo feneen fu dul foofu noonu. bañ na ko ba ñun suñu waa kër suñu yaay sax moo ñuy soññ pour ñu ñëw fii. parce que su waa kër yi yamuñu suñu ñëw dalal leen rek bàyyi leen dañuy nemmeeku après di nemmeeku suñu waa kër. ba sama yaay sax dañ koy nemmeeku. moom du ñëw màggal. parce que moom moo fay des. mais tamit boo xoolee day mel ni mu ngi si kër gi. lu fi mën de am noonu lay demee man ak samay rax ñoo fiy dal. man ak samay rax ak samay mag ñoo fiy dal. soo xoolee nii sama rax buy soog a ñëw nii màggal su ñëwee damay jàpp si loxoom indi ko fii am na sama benn rax bu nekk fii nii peut-être si kanam dina ñëw toog man maay jàpp si loxoom indi ko ba si kër gi nii
te moom tamit amu fi benn problème musuma wax nañu changé dal wala dal bi léegi la dal bi daal en tout cas sant nañ gërëm nañ ñuy sant waa gaale bi bu baax parce que ñoom lu leen war ñu koy def si gaale xanaa di ñaan ak sëñ bi xéwal yi ak kii mu sawan baawaan ba lu fi nekk ren bu déwee nañu fekk fi lu ko raw loolu lañu ñaan amiin amiin di ñaanal maire bi fi jóge fan yi yàlla may ko yàlla xaare ko àjjana ay fa suuf ci kaw amiin amiin te lu mel noonu gëj fi lool parce que ñu fi nekk yëpp ñu fi fekk ñëpp bëgg nañ di leen fekk parce que ku nekk am na njariñ boo ñuy fenn côté boo ñuy féetewoo ñu ngi leen ñaanal bu baax yàlla bàyyi leen fi waaw dëgg la et aussi ban message nga mën a sànni président de la république Diomaye Faye ak kii Ousmane Sonko ñoom comme ay nouveau lañ peut-être ñoom xam nañ bu nekkee ay nouveau si tetu réew bi sax ñoom nekkuñu ay nouveau si dëkk bi Touba ku ne xam na ni dëkk bu soxla jàppale la parce que ñoom boo leen jàppalee ñu ngi seen kanam ñu ngi seen bopp boo leen jàppalee tamit ñu ngi seen bopp kon ñoom di leen neex a jàppale il suffit juste que nga pousser rek ñoom ñu dem ñoom moom benn message la mooy que ni Touba lu mu soxla rek ñoom nañ fexe taxaw seen kéemtalaay kàttan ñu def loolu parce que nit ki kat boo koy defal di gis résultat bi kooku moom jarul yàq la fekkee nag ngay defal nit ki doo gis résultat bi kooku moo jaral taxaw di xoolaat sa bopp mais nit ki nga koy defal ba pare tourné waat di gisaat sa bopp si li nga ko defal kooku day neex a jàppale man dama koy wax daal di ko soññuwaat ne ko Touba boo bëggee kii ak Baye Fall da ngay jàpp si Touba Baye Fall boo leen defaral Touba rek nga defaral nga leen lépp ñun defaral leen Touba rek ñun amuñu lu dul màggal Touba moo ñuy jaral ñu dagg suñu yite yëpp bàyyi lépp luñ doon def dugg si oto yi ak lu mu métti dañ koy gérer pour rien que pour ñëw fii Touba rek si màggal gi kon dañ koy lancé waat un appel muy jàpp si màggal gi ak lépp lu Baye Fall bëgg ñuy fexe di même buñ mënul matale lépp sax ñu siy jàpp parce que ñun ñu ngi jéem a demal suñu bopp boo xoolee Touba si kanam ku ko xamul tamit dégg nga kon soo xamee rek xam nga ni Baye Fall ñu ngi seen bopp même bu leen kenn defarul ñoom daal ñu nañ kii rek na teg loxo rek tuuti rek Touba jëm si kanam ok merci beaucoup doy na kat Mouhamed ñu ngi lay sant ziar di la nuyu di la jox sa wàccuwaay Mouhamed foo dëkk ak foo jóge waaw balaa may woo loolu maa ngi sant ñëpp di gërëm waa Daaru Cubb fu ma jugee waaw di sant cat ba cat kay bàyyiwuma kenn waaw parce que daaru moom mooy lépp foofu lañ am foofu la ñu ndamoo waaw man maa ngi tudd Mouhamed waaw ñëw ci màggal yaa ma gën a xam léegi Mouhamed yow noonu bindee màggal Sëriñ Tuubaa gi ren 2024 waaw màggal bi moom deful dara lu neex rek macha allah laay damay naan gën a neexati rek ndax moom chaque jour moom day neex màggal bi moom surtout fii ñuy dal moom non fii moom duma wax ni beneen dal dàq ko waaye fii pour man moo dàq si dal yëpp waaw macha allah ku tàgg sa bopp doo juum de loolu moom am nga si droit mais fii kat ban année nga fi commencé dal waaw fii ça fait 3 ans daa mel de waaw ça fait 3 ans ma fii dal mais depuis boobu ba léegi aw ma fi dara loo xamante ne daal dama koy rapproché macha allah fii moom mais lenn ma jaaxal depuis 2 ans 3 ans nga fi commencé dal mais dal bi daa mel ni depuis 20 ans yaa ngi fi dal parce que ni nga gisee seen engouement ak yéen ñi ngi nekkee ensemble waxtaan xàccaloo dóorandoo loolu lan la waaw loolu moom yàlla la ko teree wax moom moo la tax a wax sax laay wax da fii moom mooy loolu gars yi bu ñëwee dañuy mel ne ku bokk ndey ak baay wala ku bokk même benn kër buñ jugee da fii moom kër Baay Xaas daal moo mel noonu gars yi rek fii dañoo ñëw tase fi noonu mais dañoo mel ne ku bokk ndey ak baay macha allah waaw gisoo tamit lenn ma jaaxal booba léegi kër yi lenn ma fi jaaxal ñu ngi koy wax fii loo teg sa alal fi nga koy fekk boo tegee sa téléphone dama gis téléphone ñu bëri dajaloo fële mais kenn demul ku ñëw ne joxam santal ñu indi loolu dara du fi manqué maanaam lan la quoi ak sécurité bi fi am ak yooyu waaw loolu gisoo loolu tamit moom lu jar a wax la gisoo démb rek
bu ma ñëwee damaa sonn ndax presque liñ daj si yoon moo métti mais affaire bamba rek a ko jar moom macha allah macha allah. waaw gisoo damaa tëdd ni fàtte sama téléphone sama kaw kii nii dënn bi nii foofu laa ko teg fàtte ko nelaw te bu ma yeewoo tamit fa laa ko fekkaat waaw macha allah non dal bi moom macha allah billaahi yow dangay ñëw teg sa kii si biir xaalis ak lépp mën nga ñëw teg noonu boo ñëwee foofu nga koy fekkaat te yeneen dal yu bëri loolu noonu moo fay problème bi da ngay ñëw teg sa xaalis wala sa téléphone doo fekkaat te fii moom loo fi teg da nga koy fekkaat moom macha allah moom kon daal dal bi neex na am na jàmm màggal sëñ Tuubaa bi neex na ala dawme na yaa ngi dégg léegi looy wax autorité waa Touba yi ak autorité suñu njiit yi ku si mel ni le président monsieur Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko loolu ban kii ngeen di lancé appel. waaw maa ngi lancé suñ diine nu tey sax suñ nouveau président bi ñu naan ko président xale waaw maa ngi koy lancé message nii wax daal mu jàppale Touba bu baax te presque fii moom li ñuy wax lu bëri mooy manqué ndox bi ndox surtout loolu moom dafay manqué trop ndox pour kii nii ndox pour lu mu tey sax pour luñ toggee nii sax duñ ko am balaa nga koy am il faut nga dem ran ba sonn soo koy am waaw surtout loolu foog tegal foofu sa baaraam ni man leen daf ma jaaxal tey dama gis màggal gi yëpp amuñu benn problème lekk gu doy na naan gi doy na gàtt yi bëri na mais dama gis ni chaque jour kër yi dañuy am problème mu ndox damay gis seen kilifa taal seen oto wala jël seen saret wala seen mbaam ñu dem fu ne dafa indi ndox loolu loo ci lan yéen leeral nga ci loo ciy wax. waaw gisoo loolu moom buñ dee wax rek moom si autorité yi waaw ñoom ñoo si war a jàpp bu baax ndax Touba moom boo ko kiiyee rek moom lañ war a gën a jàpp bu baax daal te fii moom li ñuy soxla ndox dafa bëri trop surtout si togg yeeg yooyu noonu ak presque dañoo bëri ay kii daal ñu fiy ñëw di dal ak yooyu noonu te ndox bi day manqué moo tax damay lancé autorité yi daal ñu jàpp si ndox bu baax a baax buñ mënee def fii ni lancé ay projet sax buñ mënee def fii fu nekk teen waaw fu nekk ñu planté fa benn teen moom boobaa dina baax boobaa ndox dootul manqué de waaw ak ni nga gisee nawetu ren bi fii Touba ak ni nga doon ñëwee daawaati géej gis ndox mi fi bare ak ren taw na mais xaw na tane daal tamit lan nga ci wax. waaw loolu de am naa kii nii la rek sëñ bi la rek kii nii moom màggal ku ko xam ni presque da nga naan ñëw fii fekk ndox bu bëri mais ren moom kontaan naa trop moom di ñëpp kontaan nañ sax laay wax ndax foo dugg boo ñëwee fi nga daan gis ndox taafa dootoo fa gisati dara waaw gars yi moom liggéey nañ ko bu baax moom isaan yi moom taxaw nañ si loolu bu baax da yow da nga daan ñëw fii sax di réer ndax sareet yi dañuy teggi wala oto yi dañuy ñëw di teggi ndax ndox bu bëri mais ren moom macha allah moom fii gisootoo benn ndox foo ñëw da ngay jaar normal waaw di ñaan loolu yàlla continuer rek moo xam ne sa kàddu bu mujj waaw maa ngi sant sama waajur di leen santaat bu baax waaw ndax man moom li ma mel ñoom la ñoom laay tiitaroo ñoom laay ndamoo di lancé waat kii nii autorité bu baax rek ñu jàppaa si kii nii Touba bu baax a baax waaw jàppaa si lépp di sant gi tamit borom dal bi moom waaw borom kër gi di ñaanit yàlla poos bi gën a kii daal gën a diis waaw mu gën ko mën nga xam ne chaque jour daal day gën a yokk ndax seetlu nañ ko moom chaque année day gën a yokk di ñaan yàlla mu gën a yokkaat rek yaa ko gën a xam mu koy gën a mën bu baax a baax kon Mohamed ñu ngi lay sant di la gërëm di la jox sa wàccuwaay waaw naa incha allah kàddu yi rafet na sëñ Mansour ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw Cheikh Moustapha ñu ngi lay delloo ziar bi di la sant di la jox sa wàccuwaay waaw di la nuyu waa Kajoor bi waaw ñu ngi lay fay Cheikh Moustapha di wax noo dundee màggal Serigne Touba bi quoi waaw màggal ak Serigne Touba gi xanaa di sant Serigne Touba di ko sant Serigne Touba di sant sëñ Muntaxa yàlla na Mbàkke yàlla yàggal ko fi amiin te may ko wér gu yaramam amiin si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam sunu sang bi tedd ba sëñ Mansour waaw yaakaar naa suma jiwul màggal 2024 wute naag màggal fi jot a jaar waaw màggal 2024 moom wute naag yi fi jot a jaar moom
ndax wax dëgg yàlla macha allah daal moom neex na moom. seen kër gi seen dal bi macha allah dañ fay ñëw waaw lu mel ni ñu bokk ndey ak baay waxtaan bi. yaa ngi dégg mu mel ni. yéen même benn famille la daal te ñii dégg naa ñii Pikine leen jóge ñii jóge Touba ñii jóge Dakar ñii jóge nangam sangam. mais doo xamee ku ne fa nga jógee. benn ñaar bi su ne ñaar. am na sécurité ndax foo teg sa alal boo ñëwee fekkat ko. waaw dëgg la. waa daal dee ko wax. waaw loolu moom dëgg la. daa wàcc. waaw loolu moom dëgg la quoi.